buur ma xujja am na luy waaj a xew ci sa dëkk bi. luy waaj a xew. waaw buur. ba jàmm. déedéet buur du jàmm ndax dama gis ay pexekat yu jug ngir pexel la daaneel sunu nguur gi. man buur ma xujja ana kan moo ma ñeme bay teg ay pexe ngir daaneel sama nguur gi. jinne Maymuna wax ma rekk kan la bu ma àggee ca dëkk ba tàggale boppam ak baatam. ca noonu kilifa guy ga dal ne ko buur ma xujja kooku du kenn ku dul bayti doomi maam soogi mi nga xam ne naqar bi gën a naqari sa baay mi dee bàyyi la ak nguur gi moo ko teg sa baay ndax ginnaaw sa baay bu faatoo ba ñàkk nguuram gi ci loxoy maam soogi boobu la jaare. maam soogi bu dul woon ak man li mu bëggoon ci dëkk bi am na ko ba yilif ko ba indi jàmm ba gor sama garabu guy gi nga xam ne nee nañu moo yàq seen dëkk bi te xamuñ ne garab gii man mi fi nekk maay rabu dëkk bi. maam soogi bam fi jëlee sa baay ba am kàttan gu bari ci dëkk bi laxasaayu ngir ñëw gor garabu guy gi ñu nekk ci laa jël samay matukaay jàmbaarloo ak moom ba faat ba kanam. maam soogi moomee nag doomam jii di bayti moo toog xool waa dëkk bi ni ñuy dundee mu gëmm matt ay loxoom waat ci yàlla ne fitne yi waa dëkk bi di dund moom bayti moo koy teggi te dogu na ci dogu gu mat sëkk te nee na dina góor garabu guy gi ma nekk te mu nekk ci sa ginnaaw kër gi te nee na dina la faat yow buur ma xujja nangu nguur gi defaraat dëkk bi. loolee nag boo seetaanee ba mu am yaa koy yëg ndax yaay ñàkk. loolu kay du am mukk loolu du am mukk sama bakkan bii laa ciy gar. bayti dina xam ne du baayam baay soogi te baay soogi du moom te man buur ma xujja duma sama baay te sama baay du man. bayti subaak jàmm dinaa tàggali boppam ak baatam ci kanamu waa dëkk ba yépp. buur ma xujja biirub kumba bii ma gis di jabaru bayti ëmb bii ma gis xale ba ca nekk ak màndarga ya may bàyyi xel ci moom nduru na ma xale bu doy waar ci ak juddoom ëllëg ci dëkk bi. ana lan moo xewati ana lan moo xew ci ëmbub kumba ak xale bu juddoogul moom naka lay doye waar. buur ma xujja li gën a dal samam xel mooy mboolem kuy njabootu maam soogi te bokk ci deretu maam soogi subaak jàmm nga indi ñépp ca pénc ma sàkkal leen pexe ndax am naa tiitaange gu taratar ci ñoom. day mel ne damay sentir li nar a jaxase dëkk bi ëllëg ci seen famille boobu lay bàyyeekoo ba tax na ñi ngi ci mën a rey na nga leen rey suba ñi nga ci mën a tëj na nga leen tëj. jërëjëf kilifa gi dinaa ko def kem ni ma ko waxee. waa kumba moomu ngay wax ëmbam bi am na lu la ci yéem ma rey ko suba wala ma tëj ko. déedéet kumba bul ko rey ndax xale bii ma gis ci biiram ak màndarga yi ma gis ci moom ump na ma jaxase ma lool te bëgg naa lépp leer ci sama bopp te boo ko reyee waxtu bii day ànd ak doom ji dee kon bàyyi ko nga tëj ko ca prison ba bu amee doom nag na ngeen jël xale boobu indil ma ko ma xool xale boobu ndax kan la ci gaay ndax màndarga yi may gis ci moom yàgg naa gis ay ëmb ci dëkk bi waaye màndarga bii may gis ci xale bii nekk ci biiru kumba mësuma ko gis ci ëmb kenn ci dëkk bii di lees waxul. waaw kilifa gi dégg naa kàddu yi te dinaa ko sàmm comme ni nga ma ko waxee xale boobu li nga ci bëgg ak ndeyam jooju di kumba dinaa la ko defal. jërëjëf tam ci sa taxawaay ndax saa bu gàllankoor yi taxawee nar a jëm ci sama kaw di nga taxaw sama défense wax ma lépp wax ma matukaay yi may jël ba dara lu ma nar a gàllankoor du agsi ci sama kaw kon gàcce ngaalaama. ginnaaw buur ma xujja waxtaan ak kilifa googu di jinne Maymuna nekk kilifa guy ga noonee la tàggatoo ak moom wan ko ginnaaw génn guy ga jëlaat ab yoonam ngir dellu ca biiru paleem waajal nag waxtu suba ngir mu jël ay ndogalam ci famille boobu di famille baay soogi ci li nga xam ne jinne jooju nekk ca ginnaawam
digal na ko ci famille ba. waa dëkk boobu di lees waxul noonu lañu wéyalee seen guddi. ginnaaw buur ma xujja waxtaan ak kilifa googu di jinne Maymuna nekk kilifa guy ga, noonee la tàggatoo ak moom wan ko ginnaaw génn guy ga, jëlaat ab yoonam ngir dellu ca biiru paleem, waajal nag waxtu suba ngir mu jël ay ndogalam ci famille boobu di famille Baye Sogui ci li nga xam ne jinne jooju nekk ca ginnaawam digal na ko ci famille ba. waa dëkk boobu di lees waxul noonu lañu wéyalee seen guddi ga. ca yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. noonu lañu fanaane ba xay suba waxtu fajar tell, buur ma xujja yabal na ay dagam ngir mboolem kuy njabootu maam Sogui mu mag ma, mboolem kuy njabootam tey dund ca tund boobu di lees waxul, nañu leen dajale ñoom ñépp, takk leen, fitnaal leen te andi leen ca pénc ma. ginnaaw dagam ya def loolu waxtu fajar tell ba mboolem kuy njabootu maam Sogui indi nañ la ca pénc ma, buur ma xujja noonu la yabalee ab géwalam wax ko ngir mu wëral ko dëkk bi, wax waa dëkk bi diglu leen jàmm la, diglu leen jàmm la. buur ma xujja mooy woote jotaay bu mag ca pencam ma, nee na yooru buur bu waa dëkk bi kenn des na ñépp daje ca pencam ma. nee na nag ku mujjee ñëw ca penc ma, ku mujjee ñëw fitna yamu war a yee tey dinal ci boole, ndax dina la tëral tàggale sa bopp ak sa baat. nee na bu kenn des na ko ñépp fekk ca pencam ma. déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. buur ma xujja nee na. noonu la géwal ba di wër dëkk ba di fëgg ab ndëndam di wax kàddu yooyu nga xam ne moom la ko buur wax ngir mu yéggee ko waa dëkk bi. kàddu ya ku mu tàbb ci say nopp saw fit rëcci, ndax xam nañ ne woote buur ma xujja moom du nekk jàmm, ndax balaa jotaay baa tas faaw mu wàccee benn bakkan, faaw mu tuur deretu kenn ca waa dëkk ba. waa dëkk ba ragal nañu buur ma xujja ragal goo xam ne woote ba mu tàbbee ci seeni nopp kenn ku nekk lam la fekkoon nga koy def, danga ko fa bàyyi daw wutali penc ma ngir wuy ji buur. loolu tax na laataa yooru buur di jot, buur di génn ca paleem, waa dëkk ba kenn mànkewul, ñépp daje nañu ca penc ma ñëw toog di xaar buur bi nga xam ne mooy buur ma xujja di kilifa ga génn wax ak ñoom ba xam ana lan la leen di doye. waaye ci jotaay ba tam kenn la saw fit dalul, ndax néew na jotaay am fa te tàggaliwul bopp ak baat. kenn ku nekk ca waa dëkk ba yaa ngi xalaat, ndax tey jii la sama bisu dee, ndax buur tey ci ñi muy rey ci lay bokk. ba ñu demee ba yooru buur, yoor nag mooy waxtu 10 heures jàpp 11 heures, waxtu bi nga xam ne naaj bi tàng gu yem lay tàng. waxtu boobu ci la buur génn ci paleem daldi ñëw ca penc ma toog ci ab gàngunaayam jàkkaarloo ak waa dëkk bi. waa dëkk bi ñépp ne tekk di ko diglu, waaye kenn la saw fit dalul, ndax ku nekk yaa ngi xalaat ne ba xam buur tey man la war a rey. buur daldi geesu benn dagam, mu nekk dag ba ko gën a jege di wuyoo ci turu gàllaay. buur ma xujja déewante ak moom ab diir, jëmm jooju daldi siggi wax ak ñaari dag ngir ñu dem jëli famille maam Sogui mi nga xam ne jàpp nañ leen ci fajar googu ngir sàkkal leen pexe. ñaari jëmm yooyu noonu lañu demee ca prison ba jiital famille Baye Sogui bi nga xam ne jàpp nañ leen. famille ba nag bariwuñu, ndax famille boobu dañoo nekkoon ay bañkat, daan bañ fitna ak nootaange ci buur yi. looloo taxoon buur ya fa jaar sonal leen ba waxtu bi benn kër dong nga des ca famille ba, muy kër ñoom bayti mi nga xam ne moo jël ay ndogalam waxoon ne dafa bëgg a rey buur. noonu lañu jiitalee bayti ak yaayam bi ko jur ak jabaram ak benn rakam. ñoom ñeent ñooñu képp ñoo des ci famille maam Sogui.
noonu lañ leen jiitalee indi leen ca penc ma teg leen ca kanamu buur ca kanamu mbooloo ma ñu toog jàkkaarloo ak buur ma xujja